abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cloche bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi bàyyi xel site bu mag bi di Ndiéné Média TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid noonu la ñuy nuyoo Serigne Abdoul Alim Diène ibnu Mame Cheikh Issa Diène di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér di ko ñaanal mboolem njabootu Mame Cheikh Issa Diène gi yëpp tey jii nag ñu ngi fi nga xam moom moo di Touba ci pencum Ndiéné li waral teewaay bi fii nag moom moo di liggéey bi nga xamante ne si ni Serigne Abdoul Alim Diène moom moo koy liggéey fa la nga xam ne moom moo di ca miiru Baqiya ba tey jii nag Serigne Cheikh mu Serigne Youssou Diène di doom ci Mame Cheikh Issa Diène Serigne Cheikh nag moo fas yéene amal ay togg ngir yóbbu ko fa nga xamante ne si ni moom moo di ca liggéeyu Baqiya ba Serigne Cheikh kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ne si ni moom moo di ci Ndiéné rawatina nag ci liggéeyu Baqiya bi ndax jàmbaar la ci lool bés bu nekk rek mi ngi ànd ak taalibe yi ca liggéey ba di leen soññ di yëkkati alalam di ko ci def waaye tey jii dafa jël li nga xamante ne si moom moo di togg yi dafa war a am fële nga xam ne moom moo di ca Baqiya lépp moom mu jël ko tey jii ngir fas yéene koo togg Serigne Cheikh mu Serigne Youssou Diène tey jii ñi ngi fii ci biir kër Serigne Youssou Diène ku nekk xam na ni Serigne Cheikh chaque jour mi nga fa nga xam ne moom moo di ca Baqiya waaye tey jii mu jël li nga xamante ne moom moo di togg yi ñu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér gis ngeen image yooyu noonu nga xamante ne si moom moo di ci waañ bi nga xamante ne si moom moo di kër Serigne Youssou Diène ngir togg yi nga xamante ne si ni Serigne Cheikh moom moo koy togg ñu laal di dem ba ci kanam incha allahu rabbi. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mahamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi te wér noonu lañu siyaare bu baax Serigne Abdou Alim Diène moom Mame Cheikh Issa di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànd ko wér su ngeen gisee suñu jataay bi ñu taxaw ak Baye Sidi Diène moom Serigne Cheikh moom Serigne Youssou fa Diène da ngeen xam ni am na lu ko waral li ko waral mooy añ bu rëy bii Serigne Cheikh di togg parce que yéene yóbbu Touba Baqiya ñu feggoo ak suñu wetu càmmoñ Baye Sidi Fall mi nga xam ne mooy jëriñu waañ wi xam naa dañ koy bàyyi kaddu gi mu dikkal ñu ci liggéey bu rëy bi Baye Sidi bismillah auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu wér di julli ci sallallahu alayhi wa sallam di santaat Cheikh Youssou Diène bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom dolli ay leeram moom magam ñu wax ni fi jiitu ñu ngi santaat baax Serigne Cheikh Diène mi nga xam ni moo ñu dajale fii tey boole ñoog jëriñam ab taawam Baye Sidi Diène mi ngi nii feggool ngir taxaw liggéey bi nga xam ni dafa jëm ca Baqiya ni ko suñu kilifa yi baax yi jiitoon doon ko defee tey jii nag ñu war koo taxaw di am mbégte baax nag ndax Serigne bi daf ñoo sant na lépp doy na lépp mat na lépp sakkan na lépp ñor te noonu ma ko waxee noonu la ko defee ndax li ci war a def lépp joxe na ko sant na nag ñu taxawu ko ñu ngi ko ñaanal moom Serigne Cheikh Diène suñu waram gudd la fanam te yàggal ko fi bu wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal waajuroo ak maamam ja suñu borom mooy ko ndimbal ba mu def ko ni mu ko bëggee sant nañ baax nag ndax wax dëgg yàlla taalibe yi taxaw nañ taxawaay mot sëkk am pas-pas taxawu ko ba ni ko sëñ bëggee ñu defee ko noonu kon ñoo ñaan ci barkab sëñ Baara barkab Cheikh Youssou barkab Mame Cheikh Issa mi nga xam ni moo ñuy liggéeyloo barkab Cheikh Abdou Alim jëwriñ ji suñu borom dimbali nu ba ni ko sëriñ bi santee ñu defee ko noonu Baye Sidi bismillah jërëjëf Baye Sidi Fall kaddu yi am na solo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di ñaan suñu borom yokk la wér xam naa kon da nga ñuy dikkal ci liggéey bu rëy bi nga xam ni mooy waañ wi kañ ngeen ko commencé woon ak kañ lay jeex waaw xam naa liggéey bi nag mën na ni ba Baqiya tàmbale ba tey ñu ngi ci xañ na togg kii moom tey lañ door a am waaye sëñ Cheikh moom depuis Baqiya tàmbale ba tey moo waa këram kenn mos a yëndu ci këram saa yi ñu xëyee waa këram yëpp lay jiital ñuy yendu Baqiya ba ngoon añ moom mosuñu ko def ci kër gi reer rek lañ fi defee waaye ñëpp ay dem kon nag daa mel ni tey añ bi day door a agsi ci nun ñu war koo taxawee waaye Baqiya boo ko tàmbale ba tey ñun bàyyiwuñu waaw kay jërëjëf Baye Sidi Fall kaddu yi am na solo ñu ngi lay jaajëfal kon ñoo ngi taxaw ak Baye Sidi Diène moom Serigne Cheikh xam naa dañ koy bàyyi kaddu gi rek mu dikkal ñu ci pos-posu Serigne Cheikh ak pëstéefam ak dogu gi mu dogu ci liggéey bi aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala al ali wal ashaabi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi nga xam ni yéen a ngi jàkkaarloo ak ñun ñu ngi leen di nuyu ci turu suñuy kilifa ci njiital Serigne Cheikh Diène sunu wayjur di xalifaab Serigne Youssoufa Diène ñu koy ñaanal yàlla suñu borom mu guddal aw fanam wéral ay cëram di ci toftal jëwrinam Serigne Dame Diène ak mbooleem rakkam yi nga xam ni moom la bokkal Cheikh Youssou di nuyu mbooleem njaboot gi meññ mbooleem taalibe yi mbooleem dëkkandoo yi mbooleem wëllëre yi di leen nuyu it yéen ñi nga xam ne yéen nañu jox kàddu muy waa Ndiéné TV di ñaan yàlla saa borom barkeelal leen ca yokk seenub liggéey barkeb Cheikh Issa feeñal jëfi kër gi rek
ci ngeen di yëngu yàlla na yàlla defal leen ci ndam di wax ni liggéey bii nga xam ni ñu ngi koy defal Serigne Youssou bisub tey jii di ay goo xam ne daa wër ci buntu kër doomi Cheikh Issa yi ba tey jii mu agsi ci loxoy Serigne Youssou Dieng moom maam Cheikh Issa jëwriñam jii di Serigne Cheikh jiite liggéey bi ànd ko njaboot gi yëpp sant nañ ci yàlla bu baax ndax lépp loo xam ne Serigne bi séenu na ko ci woon amee na ko ti ñu kawe njortam ca lépp it nam ko waxee démb rek da koo tiim waaye lépp mbokki taalibe yee ko def ak bokki bokkam yi mu ko bokkal kon mën na noo wax ni dara manqué wu fi lépp mat na ba tax na mën nañoo am yaakaar ne ndam la Serigne Youssou daan am ci biir kër Cheikh Issa tey jii ndam loolee won nañu ginnaaw waaye ndam la day yokk ndax dégg naa ci làmmiñam moom Serigne Cheikh mu ni bi ñuy njëkk a defar barabu bàq ya ba 1986 ci jamonoy Serigne Bara Diène biñ demee ba togg yi ak xéewal yi xaw a am ak dadam nam koy waxee sëñ Youssou da cee amoon xalaat laaj sëñ Bara ni ko man de amoon naa ci xalaat ndax am naa ndigalul jottali ko sëñ Bara xamal ko ni ko Youssou yow loo xalaat jox na leen ndigalul mën nga koo wax sëñ Youssou xamal ko ni ko de yëkkati kàddoom ci biir mbooloo mi wax ni daa bëgg képp koo xam ni maanaam yaa ngi xëy si jàppel ni sa bopp ngay liggéeyal ca képp kuy liggéeyal sa bopp yaay jox sa bopp ab dund kon kuy xëyati na nga togg la ngay xéewloo nga andi ko ci liggéey bi moo xam muy daayira moo xam muy ab dëkk moo xam muy kenn nee na bis bañ ko defee ba ñëpp togg ba ñëw xéewal yi daa doy ba kenn ko ne da ngay may sa moroom ngir mu ñam saw ñam nee na bañ ko defee benn fan ba ñaari fan gën gaa yàgg liggéey ba daa di doy sëkk ba ëpp ca lañ soxla woon ngir pas-pas booba ba Serigne Bara ji yeewi mbooloo mi dañu ana Youssou Serigne Youssou ni ko maa ngi nii mu ne ko yow kaay Serigne Youssou ñëw ba agsi mu ne ko xaw ma kenn de waaye yow Youssou moom sa aajo faju na adduna ak àllaaxira kon loolee ndamul Serigne Youssou la lu mu amoon ca 1986 ba loola jàlle it bi ñuy liggéeyaat liggéey bii muy 2001 Cheikh Abdou Latif di ko def booba it togg gi diis xalaatub Serigne Youssou ba tey ca la jóge mu xamal ko ni li fi nekk ci ay kilifa yi njenn kenn ko ne ba aayee bis bala ñoo daj liggéey bi dana daj buñ ca amee ndigal damaa bëggoon loola wëy Cheikh Abdou Latif may ko ci ndigal loola it pas-pasub Serigne Youssou la woon mu ni kon naa njëkk aaya aayam googee ba mu ko defee it ndam lam ca jële ñun ñëpp a ko gis kon bu jamono yi dox ba tey ji Serigne Cheikh ne fi yàlla dogal lii it mu xalaatoon ko wax ko Serigne Sidim Serigne Cheikh Alim bëggoon a njëkk a jëlit nag waaye ay kilifaam ne fi ca njëkk koo jël Serigne Sidim Serigne Cheikh Alim xamal ko ni ko yow moom da ngay jëwriñ joo xam ne da ngay soññee cay teew waaru biir nga da ngay toog di dégloo ban gis aju mujj kenn jëlut nga doog a jël loolu mooy koo xam ni wér na leen ni dana def looloo tax mu denc ko fi ngir xam ni dana jëf loola nag denc boobaay doore ak si bisub tey waaye daa mel ni denc ba daa ànd ak barke ndax li tax mu ànd ak barke mooy lépp daa gën a jàppandi lépp daa gën a yéwén ndax sëriñ bi daa waxoon ni li tàmbalee ci giléem ba ci ginaar lépp la bëgg a defar teraanga giléem teew na nag teew na xar teew na ginaar teew na kon lépp teew na daaneel nañ giléem daaneel nañ aw nag ay xara ngi fi lu topp téeméeri ginaar lu topp a ngi fi lépp ñu def ko ngir berneele ko bisu Serigne Youssou Dieng bii ngir siggile ko maam Cheikh Issa Dieng kon la Serigne boo waxoon démb rek ni seen aajo day faju tey ak ëllëg loola lañ jàppe ni loolaay am loola lañ gëm kon képp ku ci jëf baa nga fenc baa nga ñàq ci jàppel ni aajo ju faju tey ak ëllëg la yàlla ñu ko sëñ bi boole defal taalibe yaa ngi taxaw mbokk yaa ngi taxaw dëkkandoo yaa ngi taxaw jaaxle wuñ ci dara wéetuñ ci dara yàlla nañu Serigne bi nangul rek loolu rek la ñuy ñaan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay ñoo ngi ci wàññi ba léegi taxaw ak waa fondation Serigne Youssou Dieng Serigne Sidi moom Serigne Cheikh jiite ko waaye sëñ Mame Goor bokk ci jëwriñu fondation bi ñoo ngi taxaw ak moom dañ koy bàyyee kaddu gi rek mu dikkal ñu ci liggéey bu rëy bii nga xam ne moom la ñu liggéeyee sëñ Youssou Dieng ci ay leeral ak seen taxawaayu tey fii ci bis bi. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi nuyu waa deere bi ñëpp waaye di nuyu tamit waa jotaay bi ñëpp waaye di jiite ci nuyu bi ak ziar bi Serigne Cheikh Dieng ibnu Serigne Youssou nga xam ne si ne mooy fi toog jotaay bi Serigne Youssou di ko jaarale ci jëriñam Serigne Dame Dieng di ko siyaaroo baax a baax waaye di siyaare njabootu Serigne Youssou Dieng yëpp ak sët Serigne Youssou Dieng yëpp ñu ngi leen di siyaare baax a baax di rafetlu baax a baax liggéey bi tamit macha allah am na solo loolu wax dëgg yàlla comme bu ko defee comme liggéey bi moom mi ngi nii boo gisee vert blanc bii ñu sol mooy deere Miftaaxul Jinaan bi nekk fee ca Baxdaad Baxdaad koo xam-xam ne dëkk Serigne Youssou Dieng la Serigne Youssou Dieng moo ko sancoon ñun ay ndaw ñu sas deere bi ba bañ koy sas ay doo ngay takk der la woon nekkoon ca dëkk ba doon tërbiye di liggéeyal yàlla bañ toogee xalaat ko xam ne tund woo jamono yooyu bañ koy sos jamono Serigne Youssou tund woo mën naa ne raf la woon na ay deere bañ ko xalaatee toog ci daara ja xalaat ko te ña ko fekkoon ci dongo ya dem laaj ci ndigal
Sëñ Yuusu jox leen ci ndigal turoo moo as fi tey Sëñ Yuusu tudde ko Daaratul Miftaaxul Jinaan moom la ko Sëñ Yuusu tudde woon daara boobu nag mooy dox ba tey jii moo waral vert blanc yi nga seen di ñu taf ci logo Sëriñ Yuusu Jenn bii ndaw ñi nag nekk ay ndaw ñu am passeef lool nekk ay ndaw yu am jom lool liggéey bii bi ñu déggee Sëñ Seex Jenn xalifa Sëñ Yuusu joxe ci ndigal jox ci taalibe yëpp ndigal jox ci daara yi ndigal jox ñu ci ndigal ñu jëf ci jëf ji am solo tamit macha allah di ko rafetlu lool tamit ànd ak moom ci liggéey bii daara bi ñi ngi sant ndaw ñëpp nag waaye liggéey bi tamit mi liggéey bi Cheikh Issa Diène bii am na solo lool rawatina lii xam ne waa ñu xam ne Sëñ Seex Diène mooy togg daara bi am ci passeef lool ànd ci mbokk taalibe yëpp ñëw ci liggéey bi kon nag ñun suñu yéene mooy lépp loo xam ne suñu bëgg na ko fa suñu yéene dem ci ba jeex tàkk lépp lu suñu bëgg ñu yëg ko ñàkk ko ay yëg lépp bu ñu koy yëgee incha allah dañuy def lépp lu ñu mën ñu ànd nañ ci ndaw ñëpp ànd ci taalibe yëpp tamit nag fii ñu ñëw suñuy mag lañ fekk ak suñuy baay ñëw suñu jëriñ ci liggéey bi ñu fekk si leen ci topp seen ginnaaw bu leen ñu jaar leen fi ñu jaar fii bu leen ñu jaar leen fi ñu jàpp leen fi bu leen bàyyi la ñu bàyyi bu leen jàppalee ñu jàpp kon fii ko suñuy baay lañ fekk ak suñuy mag ak suñuy yaay ndax ñoom ñooñu jiitu ci kër gi ñun nag ñun waa Baxdaad daara Miftaaxul Jinaan ñoo ñëwoon fii ci liggéey bi barkeelu ci liggéey bi incha allah. waaw koy jërëjëf sëñ Maam Góor waa daayira bii nga xam ne moo jógee Baxdaad ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di ñaan suñu borom kartanal leen te teg leen loxo dëgëral leen ndax ay ndaw ngeen yu jël engagement ngir liggéeyal Maam Cheikh Issa Diène jaar ko ci buntu bu mag bi di Sëriñ Yuusu Diène yan leen suñu borom gën a doolee defal tawfeex ba seen i yéene yëpp ngeen yàggale ko ci barke Sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum. ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm taxawaay bi yàgg na te rafet na te dara yokku ci yal na leen yàlla yokkee ni te yokkunu lii nag moom dafa nekk lu yàgg loo xam ne yàlla barke Cheikh Issa Diène ko fi def ak Maam Baba Mbaye Cheikh ndax nangu gum nangu woon loolu ko yàlla defalan ba bépp tout tànk bu fa ñëwoon di ngërëm ma yàlla boo amee ñetti fan yoo fa lekkut amut ak xéewalam ñun la doo am gërëm kon lii lépp moom noonu doo nga lay demee noo ngi sant ñëpp di leen gërëm di sant si di fi nekk yëpp ak njaboot geeg taalibe yi kenn desut lii moom mbokk see xam ne ñëpp a ci jàpp nanu yàlla dimbale ñun ñëpp barkeb Sëñ Issa Diène yow ñoo ngi lay ñaanal baax si bi fa dem ba mu doon ay télé ak rajo barkeb Sëñ Issa lépp yàlla mën na ko waaw baax na jërëjëf. waaw mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat ñoo ngi ci wàññi ba léegi rek ñoo ngi taxaw ak jëwriñu soxna yi suñu yaapaan ka xam naa dañ koy bàyyee kaddu gi rek mu dikk ak ñun ci liggéey bu rëy bi nga xam ne si moo am fii ci kër Serigne Cheikh Diène moom Serigne Youssoufa Diène. sunu asalaamaaleykum sunu day rema andi siyaar yéen ñaanal yéen ñaan di sàkku ci yéen ñaan di ñaan suñu Serigne bi Diène yàlla na ko fi yàggal loo te yàlla si yàggu te wér ak fan gu dëkk wér yëpp a matal na ko Diène noo ngi sant xam ne noonu li ñu am moom yu ko ne taalibeem yëg nañu faay nañu noo ngi ñaan te yàlla gëm si sëñ borom Baxdaad yàlla saa bu guddal aw fanam te yàgg fi loolu te wér taalibe gi ci sëñ Youssou Diène lépp mi ki moom yitte ji matale na ko jëf ji matale na ko fonk matale na ko bëgg nay taalibeem fonk na faale nu maa ngi ñaan te yàlla gëm sëñ Youssou Diène mu ne yaakaar lu fi waay di liggéey rek yàlla na ko yàlla sëñ Youssou Diène fay ne yàgg bi ànd bi yàlla na yàgg lool te tax ci barke borom Diène jërë ngeen jëf sax naa yéen gone itam sama doom yi sama rakk yi sama càmm yéen ñëpp maa ngi leen yàlla na ànd bi ya barke Cheikh Issa jërë ngeen jëf ay kaddu yu jëm ci liggéey bu rëy bi. salaamaaleykum man sant yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba noo ngi sant nag waa kër Maam Cheikh Issa Diène yëpp nga xam ni nag bëgg nañ seen bopp bëgg nañ seen i taalibe waaye tey ki aaye tey muy Serigne Cheikh moom sëñ Youssou Diène moom Maam Cheikh Issa ma bamba noonu dama lagan ma fekk la fa la gën Serigne Cheikh liggéeyal baayam rek a ko ñor Serigne Cheikh sëñ Cheikh Ali mi nga xam ne moom lañ jox liggéey bi yàlla na fi yàgg ca wér ci barke Maam Cheikh Issa di baayam sëñ Cheikh Ali mooy baayam laaw la cat macha allah Serigne Abdou Latif ay baayam Maam Cheikh Issa Serigne Youssou Diène ay baayam Maam Cheikh Issa Serigne Bassirou Diène kër sëñ Sidi Xay gii nuy toogee tey Maam Cheikh Issa Serigne Damba sa Maam Cheikh Issa ma bamba noonu demal la gën ma fekk la foog la gën di sant ñenn gépp nag waaye nag it maa ngi sant Serigne Cheikh ndax Serigne Cheikh yàlla damaa booleeg moom yaa mi faal yaayam jàpp ci loxom boole koog man ni ko kii mooy sunu mbokk mu téye ma ca yàlla tax lu muy def ci këram gii dina ma woo li may tuutu lim ni mati seen nangam ak nangam dem ba ma ko nuyoo la ma ni mati wéroo waaye boo toogoon di xool sax saa xool seet na yàlla fi yàgg ci wér di sant taalibeem yii nag ndax kenn ku ne jàmbaar lanu lu nu xëyee suba ngoon ñi ngi daw rek kër sëñ bi bëgg lépp rek tubaarkàlla macha Allah li sëñ bi wax bi ni dara jeexul di sant nag di ñaan nu bokk ci milliardaire Sëriñ Bamba yi ci barke Maam Cheikh Issa yaa jaal siis ñoom ñii nga xam ne ñooy jëwriñ yi
ak Awa Diom ñii ak yaa paan ak nag ñëpp yal nañ fi yàgg ci wér ca bokk ci milliardaires Sëriñ Bamba yi. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi mbokki jullit ñi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di leen bëgge di leen ñaanal jàmm tawfeex ak taysiir du sax dàq di ñaan ci suñu bis bi nag yàlla nañ ko teewaat ne ni déwén ci ñëpp fekke ko di ñaanal sëñ Cheikh Jenn sëñ Yuusu Jenn mu yàgg fi lool te wér ak suñu sëriñ yu baax yi nga xay ñooy suñuy jëwriñ nga xay buñ la soññee nu jóg buñ nee baal nu ba di ñaanal ñëpp nag ak koo xam ni teew nga fi tey rek ñoo ngi leen di ñaanal ndax li nu am dafa rëy ak sant yàlla la ndax li dafa rëy te xam ne ak sant yàlla la man bañ naa ko Baye Fall sëriñ Yuusu Jenn lan ma tuddee te loolu lu yàgg la kon nag damay sant bu baax di sant suñu waa kër di sant njaboot goo xam ne teew nga fi rek ñu ngi lay sant di leen gërëm damaa mënewul na wax nag waaye sant naa ñëpp ak daayira bu ndaw bi bàyyiwunu kenn képp koo xam ne ñëw nga fi rek li Cheikh Issa Diène di séddale yàlla bu la ci kenn ëppale ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw jërëjëf suñu yaay Dia Cissé kaddu yi am na solo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax waaye di jaajëfal Baye Sidi Fall mi toog di jëwri ni waañu moom it ñu ngi koy jaajëfal di ñaan suñu borom yokk wér ngeen àndoon ko seen télévision bu mag bii di Ndiéné Média TV di télévision boo xam ne dafa jóg ngir liggéey Mame Cheikh Issa Diène bi lépp feeñ ci barke Mame Cheikh Issa Diène kon yàlla na yàlla defal na yoonu jàmm moom daal mbana yaa ngi nii yéegal nañ ko oto yi taxaw nañu murit yëpp a ngi taxaw ñëpp a ngi taxaw fas yéene dem bàqee jébbal ko sëñ Cheikh Issa Diène kon nag sant nañ bu baax a baax sama xol daal fees na li nga bëgg a wax lépp mun ma ko wax yàlla na yàlla jàppaleen te jàppaleen sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax jërë ngeen jëf àllarba bi 14h fële ca Touba Bakhya ngeen ànd ko seen télévision bu mag bii di Ndiéné Média TV Serigne Mbacke Gueye nekkal ñu ci caméra bi ñu ngi koy jaajëfal di jaajëfal bokk yi ñu àndal yëpp di jaajëfal bokki taalibe yi teew ci liggéey bi ñëpp rek di ñaan suñu borom ñu daje ci ak ngërëmal Serigne Youssoufa Diène waaye daje ci ak ngërëmal Mame Cheikh Issa Diène wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct